الله ربنا وربكم. assalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku jullit yi yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na balliwoo ni walaw aaya foofee la alimaam Madiaw Gueye taxaw fas yéene samp daara ju méngoo ak jamono fii ci Kër Massayer nekk ci commune bu Sakal région de Louga muy doon daara ju moderne ju am internat nga dénk ko sa ay doom mu yar leen jàngal leen alxuraanul karim ba ñu mokkal bu ko laajee sax ñu toftal ca xam-xam daara ji mooy toppatoo lépp lu jëm ci lekku xale bi ak naanam waaye lépp lu jëm ci wàllu setam ak wér-gu-yaramam waaye tamit daara ji dina am externat xale bi mën a jàng di ñibbiwaat ca këram waaye ginnaaw daara ji nag mu fas yéene tabax ca wet ga zaawiya bu mag waaw ndax ku wax julli wax alxuraanul karim projet bu mag bi la Alimaam Madiaw Gueye fas yéene taxawal di ci woo ñépp képp ku ci def sa ñaq yàlla na doon sa kër ca aljana képp ko bëgg a def ci yoonu yàlla liggéeyal diina lislaam waaye taxawal alxuraanul karim buntu tijjeeku na yónneel sa participation jaarale ko ci numéro yi di Wave wala Orange Money 77 442 27 32 wala 77 026 63 43 wala 76 740 70 87 wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin